asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu man de Baye Mbacke Madina Lo man mii xam naa liggéey di yàq lan lay jariñ liggéey di denc xam naa lu muy jariñ liggéey di sakkanal di suuraale ëllëg xam naa njariñ li wabtaqi fi ma ataka allahu daral axira wala tansa nasibaka mina dunya liggéey di sakkanal di suuraale ëllëg di def farat di seet ngërëmal yàlla nga di ko def te moytu ngërëmal nit ñi bu ñu la dee gërëm ñi lay gërëm ëllëg ñoo lay xarab sénégalais purux lañ duñu gërëm ñamu daaw sénégalais ku bëgg da bànneexam xalset nga fanaan bitti yéen sama mbokki tukkikat yi góorgóorlu leen ba seen ëllëg bu mu ñaaw man maay Baye Mbacke Madina Lo bu fekkente ni lu ngeen am yamale ko tey ëllëg seenu njaboot naka la ñuy def responsabilité bi ne ci yow ni nga amee importance tukki bi ni muy jeexe système bi ni muy soppi ko loo am yamale ko ci xew di sàkku ngërëmal nit ñi corona 19 lum la jàngal lan la won kan mooy dem sa kër yóbbul la fa kilo ceeb wala kilo suukar est-ce que kilo ceeb kilo suukar jariñ na dara nga gàddu ba diis gann te koo ne wàcc ma mu mere la koo ne ko mënatuma dem mu saaga la baax na corona dana leen yee wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu